wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala ziyaar Serigne Mountakha yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal te gën ko wéral ñun waa Touba ci kanam la commission des finances ci sous commission gestion des fonds moo fas yéene ñëw andil leen bilan au mois de février bi incha allahu rabbi di wax rek ne ci mois de février bi Touba mi ngi versé 47 millions 203 mille Wave ñu versé ci 2 millions 479 mille 800 compte Orange Money bi nga xam ne mooy 78 544 33 33 ñu versé ci 1 million 14 mille 725 virement wu février ci plateforme Wave bi ñu versé ñu 4 millions 356 mille 794 Orange Money ci dièse 144 dièse 621 ñu versé ñu 4 millions 74 mille 761 Dakar versé ci bureau bi nga xam ne fa la Serigne Boussa nekk ak El Hadj Ndaw 7 millions 110 mille 150 Kayar Soxna Astou Waaj versé 350 mille Serigne Papa Gueye Sarr ca RTS versé 84 mille Soxna Yaay Fatma Dieng versé 77 mille moom ma nga nekk ca Yarwaay Mbacke Soxna Ñaaw Mbacke Soxna Mbène Mbacke ak Serigne Mama Fall ñu versé 451 mille francs ca Guy Murit ca Rufisque Serigne Maguette Dia versé 60 mille francs Bambey Serigne Abdou Fall versé 100 mille francs Fouta Arelo Serigne Khadim Sow versé 25 mille francs Croisement Diaroumbe Serigne Modou Makhtar Mbaye versé 84 mille francs Touba Belel Soxna Soda Diop versé 50 mille Diourbel Soxna Ndeye Ndiaye Manel versé 756 mille Ndioté Siyane Soxna Maam Diarra Mbacké versé 200 mille francs Fouta Boukilaaje Mouhamadou Fadal Dia versé 187 mille Kellel Serigne Cheikh Diop versé 50 mille francs Goudiri Serigne Damba versé 435 mille Joal Serigne Bassirou Thiaw versé 540 mille Kaolack Serigne Moustapha Touré versé 2 millions 205 mille Kébémer Serigne Gora Sylla versé 1 million Kédougou Serigne Modulo versé 600 mille Xombal Soxna Xumma Touré ak Gallo Dieng versé 135 mille Kolda Serigne Moussa Sène versé 373 mille Louga Serigne Moussa Bassirou Mboub versé 2 millions 321 mille Matam Serigne Ndiaga Diouf versé 49 mille Mbour Serigne Mor Souran versé 1 million 750 mille Ndop Ley Serigne Fallou Fall versé 18 mille Moudéri Serigne Bassirou Ndiaye versé 50 mille Ndiawara Serigne Cheikh Anne versé 155 mille département Dagana Serigne Alioune Ñing versé 472 mille Saint-Louis Serigne Rijal Seck ak Soxna Rama Fall versé nañu 1 million 122 mille Tamba Serigne Adama Niass versé na 2 millions 10 mille francs Sanc Bambi Serigne Khadim Niang versé na 60 mille Ngaay Soxna Maguette Jiite versé na 260 mille Diawbe Serigne Bara Diop versé na 250 mille Thialé Kayeen Soxna Ka versé na 112 mille Casamance Serigne Mamadou Khary Gueye versé na 41 mille Daaru Muxti Soxna Muslim Mbacké versé na 55 mille Tawa Ndiaye Soxna Nogay Kebe versé na 18 mille Madina Touré Soxna Ummi Mbacké Galas versé na 250 mille Njàpp Ndal Soxna Abi Faye
versé na 23 000 Daaru Baaxum soxna Xadi Njaay versé na 50 000 Njubaan soxna Maam Busa Ngom versé na 20 000 francs Kolobaan soxna Thiam versé na 28 000 francs versement anonyme ñi nga xam ne dañoo dem ci banque yi wala ñu dem feneen dugal xaalis te du ñuy def seeni tur ñooñu versé nañ 1 871 francs li nga xam ne banque yi dañu ko doon jëlal weer wu ne te suñ koy jëlee dañu koy delloosil nañu ci weer wi 180 957 francs total encaissement zone nationale mi ngi nekk 85 067 988 ma baamtu ko 85 067 988 francs loolu mooy li nga xam ne moo ñëw ci zone nationale bu ñu demee ci zone internationale bi nga xam ne moom mooy diaspora bi dañ koy tàmbalee ci Asie Japon Cheikh Jigal Diop versé na 180 000 francs ñu ñëw ci zone Amérique Canada Serigne Pape Amar versé na 556 000 États-Unis Serigne Sohaibou Seck versé 3 863 300 Argentine Serigne Papa Soda Sey versé 450 000 ñoom seen total ci zone Amérique nekk 4 869 300 bu ñu ñëwee ci zone Europe bi boo demee Allemagne Serigne Abdou Salam Faye versé na 772 061 Italie coordination ba nekk ci Italie versé nañ 2 794 235 soo demee France ci coordination ba fa nekk versé nañ 200 000 boo demee Espagne Serigne Malick Dieng versé na fa 371 332 francs bu ñu boolee seen la nga xam ne moom lañ versé Europe yëpp 4 137 628 francs bu ñu ñëwee ci zone Afrique Maroc Serigne Albouri Seck versé na 230 000 Libye Serigne Modou Bakhoum versé 165 000 Togo Serigne Assane Mar versé 106 000 Mali Serigne Alioune Wathie versé 1 138 500 Côte d'Ivoire Serigne Mor Fassa versé 1 865 000 Gabon Serigne El Hadji Fall versé 766 000 Afrique du Sud Serigne Mor Dieng versé 790 000 Guinée-Bissau Serigne Modou Atta Seck versé 844 300 bu ñu boolee li dugg ci zone Afrique bi yëpp mi ngi nekk 5 904 800 francs loolu mooy li nga xam ne moo dugg ci zone Afrique bu ñu seetee nag li nga xam ne moom lañ jaay ci carte yi ak ci reçu yi ci mois de février bi total bi yëpp mi ngi nekk 100 159 716 francs kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu encaissé bu ñëwee nag kii léegi jaayante assainissement bi nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñu dajale ci jaayante yi mi ngi toll ci 1 141 400 ma baamtu 1 141 400 su fekkee 100 millions yi ñu leen tuddaloon léegi muy 100 159 716 bu ko fekk see dafay nekk léegi totalu li dugg ci mois de février bépp 101 301 116 francs ma baamtu 101 301 116 francs loolu mooy li nga xam ne moo dugg ci xaalis ci février ci Touba ci kanam léegi nag li nga xam ne moom la ñu dépensé ci mois bii nga xam ne mooy mois de février ci Touba ci kanam li ñuy wax mooy bu fekkee ne dañu ñëw ci chantier yi dañuy tàmbalee ci Daaru Khadim ñi ngi fa dépensé ci mois de février bi 342 500 bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy université chantier université ña nga fa dépensé 2 660 000 bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy defar yoon yi ñu koy wooyee opération defar yoon yi ODY ñi ngi dépensé ci loolu 20 673 174 suñ ñëwee ci chantier yi nga xam ne mooy yu ndaam ci poste de santé bi ñuy def foofu ñi ngi fa dépensé 3 522 510 bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy commission communication ci mois de février bi ñoom ñi ngi dépensé
000 francs. commission bi ñuy woowee commission logistique ñi ngi dépensé ci mois de février bi 2 275 534 francs 2 275 534 francs commission logistique. commission bi nga xam ne sous commission bi nga xam ne moom la ñuy wooyee leeral nga xam ne ñoo yore lamp yi ñu ngi ci dépensé 24 830 300 24 830 300 yooyu li ko waral mooy dañu jënd ay lampadaires yoo xam ne dañ ko war a def ci fii autoroute bi nga xam ne moo jógee ci deux voies yi jógee ci croisement wu garage bi wuti fi nga xam ne mooy yoonu daara yi ci bëj saalum bi te sëñ Mountakha jox ñu ndigal ne nañ ko leeral ñu jënd ay lampadaires nag jënd lu war a toll ci téeméer ak juróom-ñetti fukki poto yoo xam ne dañ ko jënd ñu ngi ko jënd 23 725 800 loolu moo tax bi dépense opération leeral toll ci 24 830 300 buñ ñëwee ci li nga xam ne maanaam am na ay restauration yoo xam ne def nañ ko ci réunion yi ñu doon def fii ci Touba ca kanam muy bi ñuy taxawal comité directeur bi te yendu woon ci kër Sëñ Touba ga def nañ ci restauration boobu 100 000 francs visite de chantier yi nga xam ne dañ koy def di yendu ci chantier yeeg yooyu restauration bi 30 000 francs la am na jàppale goo xam ne jàppale nañ ko Croix Rouge ci 100 000 loolu bu ñu ko boolee 230 000 francs la bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy reboisement foofu def nañ fa dépense su 212 825 francs 212 825 francs ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee Kër Gol ak Boobaral ñuy soxna yi defar foofu ñu ngi leen fay ci lu tolloog 140 000 francs ci mois de février bi bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom lañ def ci massification muy ay réparation ay stand yi ñuy defar ak yooyu fay nañ ci 18 000 francs li nga xam ne moom lañ def ci frais mu jëm ci bureau yi muy bureau Dakar ak bureau Touba ñu ngi fi def ay frais yu sew sewaan 47 500 bureau Dakar ñu def ci 6 800 frais bancaires yi nga xam ne moom laa leen doon wax ci njëlbeen ci tàmbali ba nga xam ne bu weer wi dee waa banque bi dañ koy jël bu ñu baree defaat ko ristourne mu ñëw ci ñun loolu joxe nañ ci 76 186 francs kon li nga xam ne mooy décaissement yi total bi yëpp mi ngi toll ci 55 340 329 li ñu décaissé lépp génne ko ci mois de février bi 55 340 329 francs la li nga xam ne moom lañ jot a dajale ci xaalis yëpp ci mois de février 2021 bi mi ngi toll ci 101 301 116 li nga xam ne moom moo des ci diggante boobu li ñu dépensé ak li ñu jot mi ngi des ci toll ci 45 960 787 45 960 787 mois de janvier le 31 janvier bii ñu génn ñoo ngi amoon ci banque yi 885 601 868 885 601 868 francs la ñu amoon ci banque yi buñ ko boolee ak li nga xam ne moo des ci weeru février kon banque yi fii ñu toll ñoo nga fa am 931 562 655 francs 931 562 655 francs mooy li nga xam ne moo nekk ci compte yi mbokk yi waa Touba ci kanam ñoo ngi leen di sant leen gërëm ci seen njàppandeel ak li ngeen xam ne yéen a ngi koy def muy jëm ci liggéey bi na leen leer ne yéen su dul woon ak yéen lii nu man tey desu ko def kon kenn ku nekk na nga xam ne seen ñaar téeméer moo defar liñ fi lim lépp moo defar hôpitaux yi moo defar centre de santé yi moo defar école yi moo defar daara yi moo defar yoon yi moo defar assainissement bi kon Touba ci kanam mi ngi naan la jërëjëf di la sant di la gërëm asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wajalilaahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat